dal leen ak jàmm ñu koy tàqan ñi yéene kay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien moom xëy na dalal Macky Sall nag ak gouvernance mondiale coup d'état en Afrique réchauffement climatique Macky Sall nag bëgg na loolee ñu gaaw ci am saafara ni ki démb la ko dal dee xamle jamono ji nga xamante ni ñu ngi amal forum international nag ci wàllum kaaraange ak wàllum jàmm option du dialogue nag Macky Sall dikkaat na ci forum boobu wàllum jihadisme développement ak li nga xamante ni ci moo di jàmm Macky Sall nag fi ñu toon yi saafara la ca dal dee bëgg Macky Sall président de la république nee na fi ñu toon jot na nag ñu dal dee teg ngànnaay fi ñu toon yi jàmm rek a war a am formule bi nga xamante ni ci président Mauritanie di Ghazouani na dal di koy teg président de la république islamique Mauritanie yéene kaay bi ne na approche de la Guinée-Bissau fi ñu toon nag ñoom ñëpp nag taxaw nañu la ñu bëgg rek moo di jàmm am rek ci li nga xamante ni ci moo di ndendu Afrique élection présidentielle ñu dégmal ministre de l'intérieur àdduna ni ki démb moom moo ngay dalal xelu askan wi nee na élection yi moom amul xiini miini nag élection yi leer naññi te transparent nag la ñu war a amal moom maître Sidiki Kaba ni ki démb la doon jàkkaarloo ak député yi mbiri Ousmane Sonko di woy ba léegi di am ay xiini miini nag ubbil yéene kaay bi Les Échos annulation nag ci cour suprême ak ordonnance bi nga xamante ni ci moo war a amal ci juge bu tribunal d'instance bu Ziguinchor arrêté boobee yéene kaay bi nee na naka signé guñ ko juge ba nga xamante ne ci moo di Aïssatou Diallo Ba signé gul ko nee na naka dafa lànk signé loolee naka pour avoir ne pas participer nag waaye itam prononcé ci arrêté boobee yéene kaay bi mu ngi ñu yeggee li nga xamante ni ci moom la juge boobee di Aïssatou Diallo bëggoon nag fi ñu toll nii Ousmane Sonko ay mbiram mu ngi ci diggante ministère de la justice ubbil yéene kaay bi Les Échos moo ñu ko xamal Walfadjri yéene kaay dikkaat ci élection présidentielle boobee ak Sidiki Kaba bi nga xamante ni gaa ya bëgguñu ko ndax la ñu bëgg rek moo di ñu tànn keneen koo xamante ni ci dina mën a organiser yooyu la élection ndax jàpp nañ ne moom moomee bu organiser élection yi mun naa am lu ci gàlla góose ci biir yéene kaay bi Le Quotidien moom maître Sidiki Kaba naka moo ngay dalal xelu askan wi nee naka fi ñu toll nii élection yi daan ko organiser ci anam yi nga xamante ne ci dañuy voté tey la cay génnee rek ñu xam ne naka loolee mooy ndam ku gagné dem sa yoon ubbil yéene kaay bi Le Quotidien forum naka ci warum jàmm Macky naka ak solution yi nga xamante ne ci bëgg na ko fexe rek ba ñu privilégier li nga xamante ni moo di dialogue waxtaan ndax loolee naka moo mën a tax rek ba jotee ñu mun ko fee dàkkal nee na ab gouvernance naka mondiale jëm ci justice équitable justice boo xamante ni dafay tollal loolee naka dina mën a yóbbu ci Afrique naka mu gën a am doon Afrique boo nga xamante ni ci dafay émergent l'observateur dikkaat ci opposition bi nee na nag opposition bi fi ñu toll nii ba nëgëni naka ñoo ngi xool ban yoon naka la ñu war a mun a jaar défaut de leader ak les pièges bi nga xamante ni gouvernement bi mu ngi koy teg naka ak les gestions égoïstes fi ñu toll nii naka ñoom opposition boobee naka yoon ba ñu war a tegu naka la ñu amagul ba nëgëni li yéenekaay bi naka xëy na fësal ak ñoom naka dal di koy tàqat ñi ñu tàqat ñi leneen ci Le Soleil yéenekaay bi nga xamante ni si dikkaat na ci wàllum parrainage Amadou Ba mi nga xamante ni nee na yéenekaay bi nee na am na lu tolloo ko 3 millions ak lu topp naka Tribune yéenekaay xëy na koo fësal nee na Amadou Ba plus populaire que Macky Sall quel mensonge yéenekaay bi ne loolu yëpp amu ci waaye naka yéenekaay bi xëy na fësal leneen moo di njaay mu xaal mi ci dëkk bi yéenekaay bi ne njaay mu xaal mi moom ña ca nekk di yëngu naka ñoo ngi siy gis seen bopp bu baax a baax xaal day dafa neex laas yéenekaay dikkaat na ci Macky Sall ma mu tuddee l'éternel porte-étendard de l'Afrique ni ki démb lañ doon waxtaani wàllum jàmm la yëkkatee ay kàddu indi ay kàddu yoo xamante ni si ay saafara yoo ngir rek jàmm bëgg am nag fi nga xamante ni si moo di Afrique loolu yëpp nag ni ki démb waxtaani nañ ko Macky Sall yëkkatee ay kàddu naka fi ñu toon gis ne armée bi maanaam li nga xamante ni moo di ngànnaay dañ koo war a teg ci suuf yéenekaay bi di Vox Populi nag dikkaat naka ci ministre de l'intérieur ni ki démb mook député naka tàng na jër Ayib Daffé ak ministre Sidiki Kaba daanaka naka jokkante nañ foofu ay kàddu waaye naka moom maître ministre bi la mu xam le rek moo di fi ñu toon yi amul dara lu ñuy tiit nag waaye élection yi nga xamante ni ci la ñu dëgmal ci liru leer nañ lañ koy amale ñu amal leneen naka ci suñu lamb yéenekaay moo di wàllum tàggat yaram Ibou Diouf naka miy magu Modou Lo détna yëkkati loxom wax naka nee na Boy Niang mooy doon naka seen juróom-benn victoire foofee ca Pikine moom Modou Lo nee na amul ñeenti victoire waaye juróom la am saka fi nga xamante ni si moo di Pikine moo dëkk daan naka Moussa Diouf naka bu école Boy Niang nag yéenekaay bi ne na dina signé ñaari victoire ci écurie bu ne foofee ca Pikine kon nag moo bëgg a ëpp ni gannaaw ba mu daanee Balla Gaye 2 ak Modou Lo Boy Niang boobu yéenekaay bi xëy samp ab laaj ndax Boy Niang dina mun a toppandoo ki nga xamante ni si moo di Bombardier lu mu si doon li naka ci weeru janvier bi lay leer ci digganteem ak Modou Lo roi des arènes ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg